asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee di leen baal ak di leen baalu ak rawatina ci Sky benn dëkk ñaari gaar tey nag dañoo ñëwoon fii seen émission tasaare nag boo ko déggee bàyyiwul dara waa ma ànd ak sama ñaari naataango yu jom ma ñaawul yii Eva Yacine Eva ma bàyyi la nga nuyoog sunu mbokk yi ñuy seetaan. waaw soxna Mbène maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di nuyu nag waa àddina rawatina waa Thiès di leen bëggee saa su nekk nag di kontaan ci sa invité bi macha allah. soxna Yacine. waaw Mbène maa ngi lay ziar di nuyu waa Sénégal ñu nuyu képp ku ñu seetaan rawatina waa Thiès ku waaye mën a nekk maa ngi lay nuyu bu baax di sa wàccuwaay. waa tey nag dañoo indi woon seen émission tasaare waa ñu indi seen thème bi ñuy wax mbaraan bëgg koo teg fii ci taabalu télé Xéewal TV ma waxtaanee ko sama am di jàmm ji li nga xam ne lëmbe na dëkk bi surtout ci xale yu jigéen ñi nag la ëppee xale jigéen ñi ngi mbaraan góos ñi ngi naan ci jigéen ñi la ñi ngi naan ci góor ñi la ma jox sama mbokk awa rek mu tojal ma luy mbaraan. soxna benn nag tey dangaa laal thème bu ama solo macha allah muy mbaraan mi nga xamante ne nii c'est partout moom mën naa ni c'est partout parce que man dafa sax daal di waaru ndax mbaraan bu njëkk buñ ko mësaan a wax si jigéen lañ ko xamee mais léegi dañ dem ba góor ñi sax dañuy mbaraan. mu nekk phénomène bu garaaw te léegi amatul xale amatul mag ñëppay mbaraan. génération bi moom ñëppay mbaraan moom mu nekk lu ma jaaxal trop sax man mi sax. waaw soxna Yacine. waaw comme que Eva waxee rek mbaraan dafa nekk loo xamante ne léegi dafa rëmb suñu réew. waaw ci xale jigéen ñi ci xale góor yi ñoom ñëpp waaw daanaka daal tas na Sénégal bi yëpp moom mbaraan moom mooy loolu moom ñëpp a koy dund instant yi. waaw sama mbokk yi yéen a ko gisandoo lépp fii lay xewee nee naa leen lépp fii lay xewee lépp ci télévision Xéewal TV lay xewee ñu nar a waxtaanee mbaraan waa soxna Awa. ma lay laaj mbaraan pour lan yéen foo leen teg mbaraan. waaw mbaraan moom xale jigéen la plupart ñi koy def pour parce que da nga fiy gis xale bu jigéen boo xamante ne xëyul gontul yore ñaari téléphone portable. téléphone yu cher ay iPhone. te xamoo fu ñu ko jëlee. waaw di sol lu rafet macha allah te seen parents yi joxul ñu leen ko. waaw seen parents yi tamit am na ci part de responsabilité d'une part. mais d'autre part tamit mën naa nit tàmm la ak manque d'éducation loolu la rek man pour man loolu laa ko jàppee daal. soxna Yacine li mu wax d'accord nga ci ak moom. waaw d'accord naa ci parce que tamit booy xool jigéen bi dugg ci mbaraan lenn tamit mu ngi ci. manque doyadi daal doyadi. laa ko mën a gisee parce que jigéen joo xamante ni loo gis bëgg ko xam nga. loo gisee sa morom am lii te yow amoo ko xam nga dina ne xaaral ma dugg ci mbaraan bi bu ko defee. mu mun a am lii sama morom bi am wala lii sama morom bi am lu ko ëpp loolu tamit tax na muy mbaraan loolu la demee. waaw soxna Yacine question bi ma la bëgg a poser yow laa koy poser. ndax parce que soxna Yacine da ngeen di am Masamba am Demba am Moodu tey bu leen Moodu woowee Samba ak Demba tey te Moodu woo na la bu la woowee léegi nan ngay war a mën a def ñaar ñi ci des. man daal boo defee ba jël décision di dangay mbaraan daal mais mbaraan yëpp bokkul di nga am ci koo xamante ni moom nga bëgg. jox ko sa xol mais sama duudu wooyee wala paate léegi ma dem ci ka ma bëgg laay rek. lan moo tax léegi yow ka nga bëgg yamoo ci moom. non de question kooku dama ko jëndee dara yëpp naa si moom mais tamit xam nga rek des fois tamit faa nga lijjanti say code yu sew yooyu looloo tax ngay dugg si. awa yaa ngi dégg nee na yem na ci moom bu yemoon ci moom dina seeti paate. waaw mooy comme ni nga koy waxee rek ñàkk doylu bi te loolu dafa valable nag pour góor ñi pour jigéen ñi parce que yenn saa yi da ngay gis. góor goo xamante ne ni day am ñaari copine alors que keneen ki la gën a bëgg ki ci des nag pour passe-temps la rek ça existe bel et bien. waaye léegi pour man passe-temps boobu ngeen di wax pour passe-temps. pour man passe-temps boobu ngeen di wax est-ce que du leen yàqal ndax parce que yéen da ngeen di am koo xamante ni. pour man seen copain la bu leen bëgg. yërëm leen yiir leen yamalewu leen ak lenn yéen ndeke yéen a ngi koy gasal suuf di ko boole keneen. loolu du leen yàqal. maanaam. c'est-à-dire am na ñoo xamante ne nii mbaraan dañ ko jëlee sens positif am ñoo xam dañ ko jëlee sens négatif am na ñoo xamante ne mbaraan dañ ciy venger wu c'est parce que lu tax dañu yàq seen xol
dañuy yàq seen xol léegi dañuy dem ba dañuy jàpp ne képp ku ñu gis rek li ñu naan benn pombiteer bu nëb mën na yàq saaku. képp koo gis ne da ngay jàpp ne comme ki passé noonu la mel te alors que tel n'est pas le cas ñii baax ñu ngi baax ba tey ñii fidèle ñu ngi fidèle ba tey ñii bëgg ñu ngi bëgg ba tey loolu la man pour man loolu laa ko gisee daal. waaw ñii bëgg ñi ngi bëgg ba tey am na ñoo xam dañuy bëgg comme ni ñu ko waxee dañuy yàq seen xol benn soble dina benn pombiteer bu nëb dina yàq saaku pombiteer dëgg la ndax parce que da ngeen di gis góor goo xamante ni da leen a bëgg ngeen bëgg koo boole keneen ku góor kooku bu ko xamee pour yéen bu leen bëggee te mu xam ne yéen bëgg na leen ngeen koy tromper faa mu tromper leen yéen it. waaw d'accord ba tey foofu d'accord naa d'une part mais d'autre part d'accord ba parce que tey mënuma ni tey diw laa bëgg léegi yow diw moom doon nga bëgg yow doo ko defal dara te alors que tout le temps yaa ngi koy woo par ci par là di ko fiire fii te mu gis benn dem ba ma sàmba fële mën ko defal lépp macha allah tamit nag time is money la ñu wax de. ok time is money moo tax ñu ngi leen di is money. loolu kese la yow Yacine léegi yéen ñaari téléphones yi pour lan damay gis xale yu jigéen yoo xamante ne dañuy am ñaari téléphone def ci ñeenti puces loolu pour lan la mbalaan ngee ko laaj wala nu mu demee noonu. kii bi la nu mu tudd yoon bi la parce que xale bu jigéen bi mbaraan rek jël décision mbaraan doo yore benn téléphone parce que boo yoree benn téléphone amaana ki nga nekkal bu ko xamee xam nga c'est lépp a yàqu léegi da ngay préférer am 2 téléphones nga jël bii nga xam ne téléphone bi pour moom la moom dong moo la ci woo beneen bi nag ci nga lijjantee seen code te loo ci xam nga xale jigéen yi mbaraan yëpp duñu mbaraan booy xool célibataire de homme marié yi rek dañuy mbaraan parce que dañ naan kii borom jabar la xam nga du ma sonal si dara xam nga loolu la rek mais du jëlee wuñ ko dara. mais man damay gis yéen seen génération gi doo ànd ak ñoom de jamais pour yéen seen moromu xale góor yi nga xam ne dañuy mbëkkee di dóore di kur fañaraate doo leen ànd ak moom mbokk seen moromu nijaay yi ngeen di àndal seen moromu papa yi. paa yi ñoo mën a joxe xaalis yi wala. effectivement noonu la demee paa yi daa ko joxe mën a joxe xaalis parce que am nañu yërmande ñu la ree bu wax xam nga ñu la solal ci dara da ngay ñëw rek ñu jox la waaye bu dee xale yu góor yi nag mooy loolu dañ lay topp di la solal di la teg stress di la dañ lay solal ci loo xamante ni xanaa finalement yow boo tëddee sax yow doo nelaw. waaw neewoon naa leen fii lay xewee lépp fii lay xewee suñ télévision Xéewal TV ba tax na ku ci bëgg ñu tasaare la sa njaay lii di dàll lii di cuuraay bàyyiwuñu dara waa téléphone bi mi ngi nii 77 786 769 69 54 waaw ku soxla rek ñu tasaare la sa njaay rek ñu ngi lay xaar fii ci télévision Xéewal TV ba léegi ma ñëw si sama naataangu bu jomba ñaawul bi waa Awa yow li nga def baa xeeboo ko. musuma koo xeeb sama saareen bee fi jaarati rek yi la way defal. sa tailleur yàq na la de. aywa merci. est-ce que doo ma fa yóbbu mu daggal ma. amul benn problème. waa Awa ma laajaat la mooy. Awa tey jii tey 30 lii di 31. lii di 24. lii di 15 août. dama lay laaj tey bu ñëwoon tey jii nan ngay def ak sa copain yu bari yow xam naa yow moom mbaraankat bu mag nga yow. yaa ngi koy accuser de. non mbaraankat nga. affaire yi moom nee naa la ay système la dangay teg say chemin yu baax waaw su jaree sax ay porté malade yooyu noonu dañ koy daal di def loolu rek la amul leneen de. nga porté malade ni dangaa feebar. porté malade dama feebar. te dangaa feebar te feebaroo. dama amee imprévu sama benn maam dafa gaañu xam nga Sénégal yooyu suñu maam yi dañuy raay suñu maam yi rek. aw yow baatu noonu ngay def. nee naa la chemin yi bu ko jaree daal su ko jaree dañuy def chemin ba mu baax. waa Yacine. ok Yacine tey ma di la laaj. tey Yacine tey boo ñëwoon tey jii. a toog ak sa copain. tey sa beneen copain ñëw fekk la ci. tey leen nan ngay def bu boobaa. bu boobaa tamit naa ko gérer de naa ko gérer ba génn si. nan nga koy mën a gérer te ñu fekk la fa. mais sama copain bu ma laajee di ma kii sa lan la xam nga dinaa mën a wax loo xamante ni bis bi ma ko waxee dina ma gëm tamit te sama beneen copain bi dinaa am lu ma ko xoolee xam nga boo nga xam ni dina comprendre ne fii borom bis baa ngi nii toog waaw dinaa xam ne ma koy gérer daal. man en général dama daan gis ñu naan xale yu jigéen ñi man góor bu ma mayul góor bu ma defalul du ma ànd ak yow góor bu ma joxul ma sol yére du ma ànd ak yow waaw góor googu bu la joxee bu la yàggee di may est-ce que doo ko may après. déedéet maanaam système la de mbir maanaam boo amee fit dëgg mun nga ci génn te dara du si xew mais boo ragalee nag amoo fit jarul ngay dugg si maanaam mais boo amee fit moom da ngay ciy génn macha allah moom da ciy génn. kon yow am nga fit.
waaw man am naa fit amu fit daal maa ngi nii. non yow mii di wax kat am nga fit. waaw soxna Awa am nga fit de am nga fit. waaw soxna Awa comme ni mu ko waxee dégg nga mbaraan fit la kon. mbaraan waaw dafa laaj fit de laaj na fit trop sax parce que yow man moom dama part personnel loolu dafa ma jaaxal daal si yenn femmes yi may gis dañuy yore yow 4 puces léegi Demba woo la Pathé war la woo mu di la message fii ñoxor tamit la même chose yow da ngay demee sax ba dootoo amati conscience tranquille boo tëddee sax pour nga gaaw a nelaw problème la parce que yow tout le temps problème par ci par là yaa ngi jéem a da ngay fen a fen na ngeen baal ma si kàddu ba dootoo amati sax yow loo lay. waa léegi wax ñàkk wax dëgg googu ngay ñàkk wax dëgg man yéen bu doon maa yéen est-ce que mënoo leen a yem ci kenn rek tamit mu noppal leen. waaw man benn sànq wax naa la ko ci samay biir wax parce que nee naa la plupart damay bañ a arriéraat mbaraan bi pour wàllu kii la daal time is money la daal pour ko jaatu régler quelques codes yooyu noonu rek après mu jeex. pour nga régler code moo leen dugal ci mbaraan ay code voilà. Yacine. waaye benn loolu ci xamul nit dañuy mbaraan de. te jàmm rek la si am te lu mu mbaraan jox yaay loolu suñu borom dina ko ci dimbali. waaw loolu mooy ñàkk jariñu. loolu ñu wax loo mbaraan tey jii def jox ko sa yaay ni ko yaay am te defoo ci dara lu ñaaw tax loolu tamit ci kanam rek. man d'accord ma de. d'accord. man d'accord ma de. waaw léegi loo d'accord kon yow. mais yow sa doom nan nga koy nga ni dangaa éduquer sa doom teg ko si yoonu siraatal mustaqim muy dem naan soi-disant day mbaraan di la indili yow nga ni dangay lekk yow sa jullite foofu dañ koy xoolaat de. sa yaay da ngay def naa ko. yaay dafa jege doom. non de waaw sa doom lu mu def suba ba ngoon jot xam nga ko. sa doom lu mu def suba ba ngoon jot xam nga ko. fii benn yaay doxul ma xamal la Yacine pour te dire vrai ndax parce que maman yi ñu ngi ci kër gi yow sa doom liggéeyul mi ngi yor iPhone bu bees mi ngi yor téléphone yi lépp sa doom mi ngi koy indi ci kër gi cheveux bàyyiwul yére bu rafet tey sa doom tey amaana bu indee yére bu rafet bi wala muy indi cheveux bi wala muy indi iPhone bi yow mi yaay waroo koo laaj lii fan nga ko jëlee te liggéeyoo. loolu moom dëgg la ko ànd naa ci yow parce que tey jii nga yor sa doom bu jigéen xëyul gontul mu jékki-jékki indi téléphone bu cher wala cheveux bu cher nga sa yaay dina la laaj ni la diw foo jëlee lii boobaa loo koy wax naan ko sama benn nit ku baax moo ko may xam nga boo ko waxee loolu sa xelam dina xaw a tey daal parce que naan sama doom nit may ko valeur bu toll nii xam nga te takku ko te kooku mosuma ko gis xam nga dina jaxase xelam moom loolu moom ànd naa ci dina jaxase. est-ce que xam nga ne looloo tax xale yu jigéen yëpp sànku ndax parce que yow yaa ngi indi lu ne yaa ngi lijjanti mën nga def sax ay jours yoo xamante ne doo nekk seen kër. sa yaay xam na yow ci lii nga yëngu en général nag parents yi ñooy indee seen doom yi musiba ñooy indi seen doom yi musiba. waa soxna Awa tamit yow maa ngi lay dégg léegi si biir wax ngeen ni parents yi ñoo éduqué wul seen doom yi. éduqué wuñ seen doom yi fan nga teg ni éduqué wuñ seen doom yi. cause pour laquelle ñëpp ñu ngi koy gisandoo da ngay gis xale yi léegi ma xool ay 18 ans 15 ans 16 ans di kii pardon dimbale ma. di bàyyi seen doom yi. maanaam non waaye ma sax côté boobu bàyyi seen doom yi maanaam grossesse précoce bi ci réew mi gis nga xale yi ndaw fi mu ne nii dañoo ñàkk seeni valeur xamatuñu école yi jàngatuñu xale yi fi mu ne nii mën naa ni dañoo bazarder seen vie mooy loolu. mais est-ce que xam nga ne en général hôpital yi fees na dell xale yu jigéen yi nga xam ne sax ay élèves lañu xale yu jigéen yi nga xam ne bëgg nañu sañse bëgg nañoo dugg ci ay affaires yu dul loolu ñi ngi xool chauffeur bu gudd wala sama moroom am na lii faw ma am ko moo tax léegi en général hôpitaux yëpp a fees ndax ay planique da ngay gis xale bu ndaw boo xamante ne amul jëkkër ni faaw muy dem dafi planique loolu pour lan la tamit. mais loolu soxna Mbène man ni ma ko gisee ci sama xalaat bu gàtt maanaam loolu ñàkk doylu la yow nit ki même su fekkee ne sax saa boo xëyee da ngay am benn dërëm boobu da nga ko war a safoo ndamoo ko tiitaroo ko parce que àddina fii surtout carrière jigéen dafa gàtt dara jarul yàkkamti dara jarul yàkkamti. waaw soxna Yacine dégg nga li sa naataango bi wax carrière jigéen dafa gàtt dëgg la carrière jigéen dafa gàtt mais est-ce que seen parents yi tamit yar nañ leen ci lu ñu am nañu doylu. waaw da ngay gis du ñëpp nag moom mais da ngay gis parents yoo xamante ni moom ñoom ñu leen yaree loolu la ñuy bëgg di yaree seen doom waaw
te bu fekkee nag loolu lañ ciy appuyer bu baax loolu mooy jëm kanam bu fekkee nag dangaa laisser aller xam nga doo lijjanti sa doom xam nga ndax doo xam na sa doom yenn na fi doo xam na sa doom fanaan na fi xam nga loolu tamit mooy tax tamit parents yoo xamante ni duñu xam seen doom ci li mu nekk loolu lay demee mais bu fekkee éduquer nga ko fu nga war a éduquer moom am benn problème moom yoon bu baax rek lañu jëm. waa yéen ñi seetaan maa ngi leen di wax ni ñi ngi may wax ci temps bi li ma desee bareetul waa di leen wax ni ba tey rek di leen jox sunu numéro pour ku bëgg ñu siiwalal la rek 77 769 69 54 ma jox sama naataango yi rek ñu tàggoo soxna Awa. waaw su ko defee soxna Mbène ñu ngi lay daal di jaajëfal bu baax a baax di kontaan tamit ci invitation bi di gërëm waa Xéewal TV bu baax di leen ñaanal tamit ñu daal di yokk ba yëg ko ku si mel ni Serigne Bass Bamba Xéewal maa ngi koy ñaanal bu baax a baax di sant tamit cameraman yi ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal di daal di dem nag ba sampaate di nuyu famille Seyeen ba sama maam ju baax joojee di Ami Sakho maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax maam ju baax la maam ju bëgg ay sëtam la kër ga dañuy xàpp yi di kaf di foo di ree lu nekk lañ koy wax te du mer ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di leen kontaanee. jërëjëf Fatou soxna Yacine. sa kàddu bu mujj. maa ngi rafetlu invitation bi di leen gërëm yéen ñëpp di gërëm sama caméraman yi sama technicien yi di gërëm waa Xéewal TV di leen wax ca kaw ca kanam yàlla na affaire yi gën a barkeel mu fa jógee nag muy sama famille Diallo ñaari famille laa am nag famille sama côté yaay ak sama côté papa maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen def seen wàccuwaay ñoom ñëpp wax di leen gërëm di leen sant. waa yéen mbokk yi ñu doon seetaan lépp fii lay xewee nee naa leen lépp fii lay xewee suñu télévision Xéewal TV ñu indi loolu leen seen émission tasaare lépp fii lay xewee waaw ma dem ba Cité Pilot di gërëm sama yaay di gërëm sama papa yàlla na ko fi yàlla bàyyi bañ koy weeree ka weer yi di gërëm samay bàjjan waaw samay maam ñëpp maa ngi leen di gërëm dem ba man na faal di gërëm sama magu yaay mi nga xam ne lekkul dara bàyyi ñu ne woon naa leen lépp nag fii lay xewee di gërëm borom kër gi sëñ Bass di gërëm sama caméraman bu ñaawul bii di yàgg yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu ñuy caméraman rek mooy loolu waaw di gërëm ñëpp daal di leen wax caaw bye ba beneen yoon ci bii waxtu incha allah.